di jërëm dafa am lu ma bëggoon laaj. bi ñu la demee ne ca xeet ca Kaolack jëm ak yow Dakar. laaj bi njëkk bi mooy nga ne ci oto bi ànd ak ñoom. waaw di la indi. wax luñ la wax ak bi nga ñëwee jàkkaarloog procureur ensuite le juge d'instruction. ñetti nit yooyu ñi nga àndal ci oto bi. le procureur le juge d'instruction lan lañ la wax ñoom loo xam ne xëy na mën nga comprendre ne loolu moo tax ñu jàpp la. ñi ma indi ñoom. waxu ma ak ñoom. ngaanguñu. déedéet Kaolack ba Ndakaaru. ba Ndakaaru ñoom ñu ngi wax seen wax man maa ngi nekk sama diggante ak sama borom ma itam. jéemuñ la toroxal ci oto bi jéemuñ la brutaliser. bi fajar jotee it fekk ne man dama yéegaale ak njàpp. ci biir oto bi xam naa ne fajar jot na. ci biir oto bi lay julli. nga julli ci oto bi. waaw. mais bi nga génnee sa kër avant ngay dem tribunal am na beneen étape am na lu xew foofu ci diggante bi. avant may dem tribunal. waaw dañu ñëw jaar ak man directement gendarmerie. gendarmerie lañ wàccoon ci guddi googu. waaw voilà ci guddi gi bi ñu jógee gendarmerie. foofa la yenn oto yi resté yenn yi ànd ak man ñu continuer sur Dakar. bi ma ñëwee daal jël nañ benn néeg bu lëndëm boo xam ne fa lañ ma denc mën naa wax ne presque ñaata semaine ñaari semaine de. ci benn néeg bi. ci benn néeg. néeg bu lëndëm maanaam amul làmp. am kooku bu fekkonte ne sama bët yi nekk na bët yu xaw a doy waar sax. dama fay jógee vision man dootuma ko am. garda bi. néeg bi nii comme nii la mel. am na benn tapis bu ndaw benn mat la bi nii la mel exactement. cuir la ci ngay tëdd. 2 semaines de garde à vue. 2 semaines. de garde à vue. ci lu loi bi wax ni ñaari fan la war a doon. voilà 2 semaines. loola seetlu naa ne vraiment man ma fa jaar te itam néeg bi am na ay sonorisation yu ñu fi def yoo xam ne day mel ni ay salive salive yoo xam ne dañ koy amplifier ba mel ni day ubbi sa bopp bi. pour nga bañ a nelaw. waaw pour nga bañ a nelaw. torture pour nga bañ a nelaw. waaw pour nga bañ a nelaw. moo jëm lu ñu la wax sabu salive. maa ko def après nga teg fa 15 jours doog a gisee ak procureur. door a gisee procureur. mu wax lan. waaw bi ñu ma indee ci procureur li ma njëkk a laaj mooy ndax xam nga li ñu la fi indee ma ne ko déedéet mu ne kon xamoo lu ñu la fi indee ma ne ko déedéet waaye daal leer na ma ne moom ci tooñaangee lañ ma fi indee ndax nit ki moo xam boppam lii bis ci camp pénal toog naa man juge d'instruction directeur bi nga xam ne moo sant Dia. mu laaj ma ne woon ndax amuloo dara looy tawat ma ne ko yàlla laa koy tawat. jaaji jaay. waaye du yéen laa koy tawat. mag doo ko jëlee këram andi ko toroxal ko jéngu ko jéng ay loxo. jéng loxo yi nii lañ ko def. mel ni ku jàpp ponkalum criminel. waaw. takkal la mën ah. dañ la takkaloon mën nga indi ko nag di ko laaj ne ko ndax amuloo looy sàkku ci man mu ne am mën a koy xelaatu ko. kenn laa am ku may sàkku ci moom muy Allah subhanahu wa taala directeur mu ngi may dégg man moom juge d'instruction léegi nag bi ma laajee ne ma kon xamoon la fi indi ma ne ko déedéet mu ne ma gendarme yi waxuñ la dara ma ne ko loolu ñu wax xaw ma ko ay problème mu terrorisme lañ may tudd ay problème mu benn association de malfaiteurs lañ may tudd mu ne ma ne ko loolu ci yéen laa ko déggee moo tax xaw ma ko voilà enquête yi nii la demee ba mu terminé. ñu tey la fa ñetti at ñaari at ak juróom-ñetti weer. waaw juróom-ñetti weer. boobu ci ndar bi.